بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له الحمد لله كفوا أحد والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد صلى الله وسلم عليه وآله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi mbokki Aar Parba seen mbokk Babacar Sylla moo leen di nuyu di leen ziyaara di balu ñëpp ak yal nañu yàlla boole jéggal waaye itam di fas yéene joxe suñu participation rek ci ndigalu kilifa yi ci albayaan bi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal ajjuma ñu fas yéene tënk tomb bi nag ci benn tomb boo xam ne yëg nañ ne mën na am dina amal solo jaamu yàlla yi te bokk na ci muy li ñuy tuddee xaj Makka mbir la moo xam ne yàlla daf ko farataal ci ñun benn la bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo nu ko sant te yàlla diine bii munu taxawalal samp ko mu nekk li ñuy tuddee adgaathul ahlaam ay poñeti gént déedéet hada diinun kulla shay'in fii lahu xikmatuhu wa lahu maanaahu diine la boo xam ne lépp lu ci yàlla indi pour ñu def ko xamal ne loolu lu am njëriñ la ci doomu aadama te lu am sens la lu am xam-xam la buñ mën a settee mbokk yi ma fàttali nag borom bi subhanahu wa taala dafa farataal ci ñun aj Makka soo demee suuratu Ali Imran da nga fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ni walillahi ala nnaasi xijjul bayt man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyun an il alamin su la neexee nga ne walillahi ala nnaasi xajjul bayt man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyun an il alamin mbokk yi lan la yàlla wax nee na farataal na ci nit ñi ñu ajal ko néegam bi ku ko mën nga def ko ngir yàlla benn yoon ci sa dund subhanahu wa taala moo nu sant loolu kon aj Makka farata la ci jullit bu ko mën benn yoon ci sa dund mbokk yi ñu fàttali ne yon sallallahu alayhi wa sallam nee na aj Makka dafay raxas jaam bi ba mu set wicc ba mel ni ko ndeyam juree woon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa aljanna nee na aj gu yàlla nangu dara du fayam lu dul aljanna wala gën jaa néew ca payam mooy borom bi subhanahu wa taala dugal la aljanna te dara gënul rëy ci kaw suuf yàlla woola nga wuy ji ko te ajaa bi wala alxaaj bi dafa dem wuy ji woote yàlla alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi ñu fàttali rek ni bëgg nañ nit ki nga xam ne day dem Makka mu demee alal ju leew bu ñuy wax ku ko mën daf ci am solo ku ko mën dëgg la aj Makka baax na soo ko defee sa kër ajjana la soo ko defee yàlla jéggal na la say bakkaar aj gu ñu nangu direct aljanna yooyu yëpp ay garantie yu baax la te yonent bi nee na aj ba aj wala umra ba umra yàlla da ci raxas ab jaamam bakkaar bu mu mës a def ci kaw suuf yàlla dina ko ko jéggal kon loolu alhamdulillahi rabbil alamina wane na ne aj kat lu am solo la kon ñu ngi ñaanal képp koo xam ne yàlla bindoon na sa tur nga war a bokk ci ñu war a dem moo xam jot nga sa billet wala jotagoo ko yàlla na yàlla defal la nga jàppandi am mën-mën bi am kàttan gi mu mën ko def beneen bi ci desin mooy yéene bépp jullit bu fa musul dem yàlla na nga fa dem parce que itam nag ponk bu am solo la ba pare da nga fa découvrir yeneeni xeeti xam-xam yoo xam ne mosoo ko woon a xam ci sa diiru dund mbokk yi benn leeral bu gàtt boo xam ne dama koy def ci li ñuy tuddee arkaanul xaj wala ma tuddee ko faraidul xaj aj dafa am lu ñuy tuddee ay ponk ay poto ay kenu wala boog comme ay jolof-jolof laay waxal nga wax ne ay jën su fekkoon mbaar la boo xam ne dañ koo mbaar jën yi ko taawu loolu ñuy tuddee ay ponk loolu ñuy tuddee ay farata ci aj mooy yooyu benn bu yàqu ci aj gi si fini kenn mënu ko defar te loolu képp kuy aji màkk war nga xam ñeenti ponk yooyu mbokk yi gis nga aj màkk am na njuumte yoo xam ne boo ko fa defee soxna Lobe xanaa loolu ma jagleel la ko aj màkk am na njuumte yoo xam ne boo ko fa defee mën nga tuur deret ñu remplacer la ko nga defaraat li nga yàq waaye ñeenti ponk yii may waaj a wax muy ñeenti farata yii
benn bu ci manqué kenn mënu ko defar c'est fini beneen aj rek loolu moom yàlla bu mu la dal. bokk na ci ponk bi ci njëkk mooy armal moom la ñu tuddee al ihram mooy nga armal nag xam naa war nañ cee ñëw mu gën a yaatu parce que armal benn baat la mais dafa ëmb ay jëf yu bare mooy boo demee ba jub makkatal mukarram dina am barab buñ la wàccee ci seeni miixa moo xam yow dul xulayfa ngay wàcc wala ça dépend miixa waa madinatu munawwar dinañ ci ñëw bu ñu ñëwoon ci place yi balaa ngay dugg makka di nga wàcc nga sangu farata ñu jox la sa ñaari morso nga teraxlaayu bi ci des nga woddoo ko daal di julli ñaari rakka ginnaaw bi nga sangoo set ba noppi daal di acca nag daal di jublu makka nag daal di commencé naan labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wa ni'mata wal mulka lak la sharika laka labbayk loolu aji armal jëf yooyu mu boole mooy wàcc ci miixaam mooy sangu mooy julli ñaari rakka mooy teraxlu laayu jug jëm makka dugal yéene ba fa mu sangoo ba noppi bay julli ñaari rakka mu dugal fa yéene ajam loolu ñu tuddee ihram gis nga loolu ku ko rate yow c'est fini déwén rek ne aju ren bi mënatoo cee baaxle ñaareel bi ci des mooy daw safa ak marwa ci ponk yi la bokk loolu ku ko deful sa aj yàqu na ñetteel bi ci des mooy taxaw arafa loolu ku ko deful sa aj yàqu na ñeenteel bi ci des mooy li ñu tuddee tawaaful ifaada xam nga ñaari tawaaf moo am ci aj gi moo tax ay leeral la laaj tawaaful ifaada ak tawaaful qudum du benn tawaaful qudum mooy tawaaf bi nga xam ne da ngay ñëw rek nga ziyaar si kaaba gi sa yoon bu njëkk tawaaful ifaada ñu ngi koy def ginnaaw boo jógee arafa ba noppi jógee muna da ngay ñëw rek ñu def tawaaful ifaada pour nga xëyaat delluwaat muna boobu la ñu tuddee tawaaful ifaada tawaaf boobu ay leeral dina ci mas a ñëw insha allah ku bàyyi ñeenti yi benn aj ga day yàqu définitivement ba dëwën rek waaye kenn mënu ko réparer mooy armal mooy daw safa ak marwa mooy taxaw arafa mooy wër kaaba gi ci tawaaful ifaada ihram mooy armal mooy daw safa ak marwa mooy taxaw arafa mooy wër kaaba gi ñeenti farata yi dong la aj am ku mu rëcc kenn mënu ko réparer ti dama wax léegi ne aj makka dafa war ci jullit yépp yàlla moo ko farataal ci ñun waaye foog ñu am tuuti lu ñu ràññetle mooy aj dafa am ay charte li ñuy tuddee ay condition yoo xam ne mooy tax aj gi wér ak condition yoo xam ne mooy tax aj gi war li ñuy tuddee naan surutul wujub wa surutu sixa charte yi nga xam ne mooy tax aj gi wér ak charte yi tax aj gi baax aj gi war ci yow parce que war ak wér du benn te dinañ ko leeral léegi ci kanam mbokk yi lan mooy charte yi tax aj war ci yow ginnaaw bi ñu waxee ne yàlla digal nañu ko waaye am na ñu mu warul ñan la aji màkka war ci ñoom bi maanaa ñan la aji màkka nekk farata ci ñoom ba buñ ko deful mu nekk bàkkaar ci ñoom ki ci njëkk mooy da ngay doon mag xale aj màkka warul ci moom ñaareel bi ci topp da ngay am xel dof aj màkka warul ci moom ñetteel bi ci des da ngay doon gor ca ba jaam di am ab jaam aj màkka warul ci moom ñeenteel bi ci des da ngay mën a dem màkka am ko ci yóbbal am ko ci kattan ñeenti yii moom la ñu tuddee charte yi nga xam ne bu amee aj màkka war na ci yow mbokk yi ñu baal ñu lan moo tax lislaam ne jaam aj màkka warul ci ñoom te ku ne xam ne jaam ci lislaam wax dëgg yàlla du lu ko gënal lislaam musul traité ay doomu aadama ñi ay góor ñi ay jaam waaye daf ko fekk ci société bi te yonent bi amul carte ñu dindi ko mu organiser ko lan moo tax ñu wax jaam aj màkka waru ko parce que jaam ab xeetu jaay doole la boo xam ne dañ ko doon teg ay nit suufeel leen profité ci seenu ñàkk def leen ay jaam di leen utiliser te yonent bi amul woon kàttanu dindi ko ñooñu nag dañ leen di liggéeyloo par force daanañ yegg sax ci di leen jaay yonent bi ñëw ñoom ñu gëm yàlla gëm yonent bi mais ñooñu foog yonent bi protéger leen su fekkee yonent bi farataal na ci ñoom aj yàlla farataal ci ñoom aj yonent bi ne leen ñëw leen ñu dem aji ki leen moom te jëndoon leen ci xaalisam wax leen ne bu leen dem wala bu ngeen demee dina leen torturer dina leen toroxal su boobaa nag l'islam dafay lor kooku l'islam xam ni kii mi ngi ci ay loxo mënu koo jël mun a teggil naa ko aj makka su amee yéene ji ñu fay ko aj waaye l'islam deful dindi aj ci jaam pour tuutal ko déedéet def ko dindi parce que buggul sang bi di ko lor su fekkee mi ngi def lu ko neexul loolu moo tax ñu wàññil jaam aj makka waaye du xeeb ko beneen bi ci des mooy xale ku ne xam ne xale yàlla togg gu ko jëf
bi ci des mooy dof ku ne xam ne dof amul xel yàlla du togg jëf ko amul xel bi ci des mooy ku mën ku tële yàlla du la togg dara mën ji nag benn ci sa wérgu yaram nga nanga ko natt ñaareel bi ci des ci sa koppar ndax am nga lu la mën a yóbbu ba nga yegg ndax am nga loo fa mën a nekkee ndax itam am nga sécurité bu doy ci sa alal ak ci sa bopp pour yoon wi nga bëgg a jëm parce que añ Makka mën nañ ko dox ya'tuuka rijaalan wa ala kulli daamirin loolu la yàlla wax yàlla def na woon maam Ibrahim soo wootee ñëpp dinañ la dikkal jógee ci gox yëpp dana am ñu dox ñëw dina am ñu waruwaay ñëw kon nag ñiy dox di ñëw mën nañu dajeeg insécurité su fekkee fi nga nekk insécurité ba dafa doy waar maanaam amul sécurité bu doy l'islam dalay may nga mën a wàññi say jéego ci aj boobu mu tegoon ci yow ba baa nga koy mën kon baatu na nga ko mën ëmb na nga am kàttan gi ëmb na nga wér ëmb na nga yore as koppar soo fa mën a dundee nag ba keroog ngay dellu si ak itam baatu mën ba tey dafa ëmb alal ji nekk alal ju lew parce que l'islam bëggul nag nit ju jëfandikoo alal ju lewul mbokk yi am na beneen charte bu des muy charte bi ñu tuddee charte l'islam mooy da ngay nekk jullit d'abord ñaari werante doo nga ci am na boroom xam-xam yoo xam ni dañ ne charte nekk jullit ci charte yu war yi la bokk ñii ne déedéet charte nekk jullit ci charte yi koy wéral la bokk lan mooy charte bi war ak bi wér charte bi koy waral mooy su fekkee jullit nga aj gi war na ci yow ñii ne non loolu lu wees la charte bi wéral la mooy boo nekkul jullit soo ajee Màkka tamit aj gi du wér loolu mooy wuute war ak wér kii aj Màkka war na ko parce que jullit la kon pour nga nekk jullit ñii na charte bu war la soo nekkee jullit aj Màkka day aju sa kaw kon boo ko dugalee fële juróomi charte lay doon ñii ne déedéet moom ci charte yi wéral aj la bokk mooy ku dul jullit bu demoon aji Màkka itam aj Màkka gi du wér parce que waru ko kon nekk jullit ci charte yi la bokk su la neexee def ko charte bi waral aj nga xam ne boo ko nekkul aj du war ci yow ñu la neexee nga def ko charte bi wéral mooy soo ko nekkul boo demee aji tamit aj gi du nangu mbokk yi maa ngi guddal loolu lenn la woon luñ bëggoon a tënk ci aj Makka. bismillahi rrahmani rrahim. qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.